bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. lislaama ngoog ci xir gim xir nit ñépp tàmmal seen kàddu wax ju rafet fexe bay woddu wax yi tabaarakallaahu door ko présenté ci pénc mi ñépp sopp ko waaye loo am dëgg am na nooy waxee dëgg ja rekk wax ja yàqu foo dégg ñu ne dëgg juy yàq pénc dëgg mënul yàq pénc mënul yàq kër mënul yàq réew waaye nañuy waxee dëgg ja mën naa tas kër mën naa tas dëkk mën naa tasam réew kon nañu roy yàlla ci yar suñ kàddu lislaama ngoog ci xiir gim xiir sëy des fi bañ luy màbbu tabaarakallaahu buuma kóllëre gi yàlla boole diggante jëkkër yi ak jabar yi bëggul dara lu koy yàq buuma kóllëre googa yàlla bëggul lu koy fecci buuma kóllëre googa yàlla bëggul lu koy firi moo tax lislaam tabax ay fondation yu dëgër ci diggante jëkkër yi ak seeni soxna ngir bëgg sëy ba mën faa des première fondation ba mooy cofeel ñaareel ba mooy yërmande ñetteel ba mooy njekk su ko defee nag yii kenn ku ci nekk boo jëlee ñett ya benn bi jëkkër ko moom benn bi soxnaa ko moom ñetteel ba ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk jël na lu ñuy tuddee mawadda moom la njëkk a tudd tabaarakallaahu jox ko soxna yi jël rahmatu jox ko jëkkër yi jël maaruufu boole leen ko ñoom ñaar moo tax jëkkër ak jabar bala ñoo ànd ñoom ñaar na fekk cofeel lal seen ak ànd cofeel ga bu doon téeméer juróom-ñett fukk yépp soxna si lañ ko dénk mu war koo téye bu la sa jëkkër daal soppee juróom fukki yoon na fekk yow sopp nga ko lu mat juróom-ñetti fukki yoon sa cofeel yow soxna si na ëpp sa cofeel ak jëkkër ci yow waaye yërmande ji su fekkoon ne téeméer la bu si sa soxna amee 10 na fekk yow jëkkër ji nga am 90 toujours dañoo bëgg yàlla dafa bëgg bu leen boolee yërmande jëkkër gën a bari ci soxna si yërmandeeg soxna si ci jëkkëram waaye bu dee cofeel gi cofeel ak soxna yi nañ gën a bari seen cofeel ci jëkkër yi moo tax mu ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mawaddatu boobu soxna yee ko moom rahmatu boobu jëkkër yee ko moom waaye nag mu jël soxna ya ak jëkkër ya boole leen maaruuf moo tax mu ne walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruufi ñoo ko bokk moo tax fale mu waxaa ne wa aachiruhunna bil maaruufi kon mooy ànd goo xam ne dafay tëdd ci njekk ànd goo xam ne li koy lal mooy sutura li koy lal mooy am jom li koy lal mooy kenn ku ci nekk fulaal sa morom li koy lal mooy kenn ku ci nekk xormaal sa morom kooku moom yéen ñaar a ko bokk waaye cofeel daal tabaarakallaahu bu doon téeméer juróom-ñett fukk yépp na ko soxna si yoreel jëkkëram yërmande bu doon téeméer juróom-ñett fukk yépp na ko jëkkër yi yoreel seen soxna yi waaye nag am maa njekk ànd goo xam ne dafay lalu ci njekk lalu ci sutura lalu ci loo xam ne ak ngore nangu na ko lalu ci loo xam ne ak nite nangu na ko lalu ci loo xam ne personnalité moo koy gunge kooku moom 50% la buy téeméer yow soxna si jëlal juróom fukk man ma jël juróom fukk yow jabar ji
yow jëkkër ji ngeen dajee moo tax mu ne walahunna mislu zi alayna bil maarufi. loolu lépp yàlla boo gisee mu def ko dafa bëgg buum ak sëy gi leen yàlla takkee des fi, bëggul lu koy firi, bëggul lu koy dog, ndax buum ak sëy gi leen yàlla boo ko takkee saa yu dogee rek buum ak kóllëre dagg na bu doxoon ci diggante yéen ñaar, doxoon ci diggante goro ya ci ki doon ñaan ak ki doon maye, waaye buum ak yaakaar dagg na. ku la yaakaarut du la may soxna, koo yaakaarut doo ko ñaan soxna. bu ma tax fase nekk lu doy waar dafa ñëw ngir dakkal kàndooxoon njëkk bu doxoon ci seen diggante, dafa ñëw ngir tas yaakaar gi juddu woon ci seen diggante ñaari goro yi, dafa ñëw ngir dakkal ak cofeel ak yërmande ji leen yàlla boole woon yeewee woon. waaye tabaarakallaahu dafa ñëw ngir dagg bu ma kóllëre ji leen yàlla fase woon yéen ñaar. moo tax daal fase kenn waru koo yëkkati te fekk ñorut. fase mu ñu rënk baaxul. léegi nag fase moomu su fekkee dafa baxee koo ci jëkkër léegi say yàqu te boo toppee tànk yi jëkkër jee ko yàq. yàlla may na ko soxna su nangoo sëy, soxna su ko déggal, soxna su ko nangul, soxna su ko sopp, soxna su ko nangu suturaal. waaye nag góor gi moo bon rek nekk ku doy waar koo xam ne kum xam rek ba xemee mam jeex ci yow mu tàppaas la bëgg sëy ba tas mu dem seeti xat keneen. kooku góor mooy góor yi gën a xées ci góor ñi, yàlla rëbb na ko. waaye léeg-léeg say yàqu te boo toppee tànk ya jabar a ko yàq. mooy jigéen koo xam ne nanguwut a sëy, dafa foogoon ne sëy bànneex la, ba mu ñëwee ba dugg ca nag lay door a yëg ne ndeke daal sëy léppam coono la, ndax jaamu yàlla du neex. moom nag mu foogoon ne sol di jaagari la, loo laaj ñu jox la ko la feeñoon ca ngoro ga nga xam ne léegi-léegi nga gis jëkkër yay sóob loo xam ne sax dugul dëgg, léegi-léegi ñu sóob bi loo xam ne mënuñ koo naan. mooy bi nga ñëwee di ngoro si di jaay affaire naan dama mu ne yaay man de dama bëggoon attaaya nga jox ko 5000 mu dem jëndi 1000 francs parce que lépp mat na ko mu indi 4000 nga ne ko noonu téyel weccet wi. te yaa ngi nii bu ñëwee sëy si nga maanaam bu demee marché tabaarakallaahu yore la weccetu 100 francs tabaarakallaahu mën ngeen ci xuloo ba xeex ca te yaa doon maye weccetu 4000 ca ngoro ga, waaye tey nag weccetu 100 francs mbaa 200 francs ba 500 francs jote na leen. su boobaa nag fekkee ne soxna si nag dafa jàppee woon ngoro ga muy sëy ga, mu gis ne man kat poids bi ma amoon mi ngi gën di wàññeeku, moom mu jaaree ca ba yàq sëy ba, taxaw ñaan baat te fekk ñorut, ñaan baat te fekk jaru ko woon. kooku moom yonent bi dafa wax ne xet ak aljaana sax du ko xeeñ, te xet ak aljaana rek doxab juróomi téeméeri at la. aljaana tey tabaarakallaahu bu ko yàlla installé woon fii ci Ndakaaru, fii ngay dox lu mat juróomi téeméeri at maanaam boo fa taxawee xet ga xeeñ la. soo ko doon wax daal aljaana bu nekkoon première asamaan buñ nekkee fii tey ci suuf xet gi dafa ñuy xeeñ, ndax diggante asamaan ak suuf doxab juróomi téeméeri at la. kon sëy bu yàqoo ñu topp tànk ya mu bàyyeekoo ca soxna sa, yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee kooku xet ak aljaana du ko xeeñ. waaye léegi-léegi sëy yàqu boo ko seetee maanaam mbokk yaa ko yàq, mooy mbokki soxna si ñoo ko yàq, mooy ay jigéenam ñoo fa jaaree yàq ko, wala sax ay frère am mbokkam yu góor yi ñoo fa jaaree yàq sëy ba, wala sëy bi mën naa yàqu tukkee ko ci mbokki jëkkër ji yu góor ya mbaa yu jigéen ya. ku mu ci sëy booba bu yàqoo ci diggante ñaar ñile te boo ko toppee maanaam mbokk yaa ko yàq, booba tamit maanaam kooka bàkkaar bu rëy nekk na ca kaw mbokk yooya ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak ñoom danaa ci yegg si. waaye léegi-léegi say yàqu ba toppee tànk ya goro yaa ko yàq. bëri na ci goro yoo xam ne jikkoy goro lañ yore yàq rek,
yàlla may la nga am doom tabaarakallaahu doom ji ñëw takk soxna indi ko fa nga commencé di wujjeeg soxna soosa bëgg nga lu sa doom ji defal tabaarakallaahu sa soxna si nga teg ci sa bët mel ni ku koy xañaanee maanaam jàpp ne sama doom lu mu ñàkk tey jabaram ji moo ko tax a ñàkk nangam ak nangam di ca dugg ba dugg ci loo xam ne mën nga caa jaaree ba yàq sëy ba am na ci ñoo xam ne tey dañuy bëgg seen doom yi seen dépense kër ga ñu yëkkati ko teg ko ci seen loxo ñoom ñu door koo teg ci loxol soxna sax naka nga mën a tàllalee sa loxo jël ci ñaari dépense yow yaa jëloon dépense bu baayam jaaral bi ko tamit sëyal ko jaaral bi ko bëgg tamit kii di sëy nga bëgg jëlaat dépense am bi di seet lu ñu war a wàññi lu ñu war a yokka yow lii lañ la joxoon te lii nga dugg lii dafa manqué lii matul su boobaa tamit bu sëy yàqooyee foofa ca wàllu goro ya moo xam goro ya ca wàllu jigéen ga wala goro ya ca wàllu góor ga ñooña goro lislaam dafa leen di xoolee bëtu goro ndax nag goro ak goro sorewuñu kon bépp goro bu yàqat sëy rek yow moom mujj nga soppeeku golo te golo moom ci tool yàq rek kon sëy dana yàqu fekk goro yaa ko yàqu comme ni ko mbokk yi di yàqee waaye nag ku mu ci yii ma tudd junjal la ko bu yàqooyee lislaam ubbi na bunt buñ koy mën a saafaraayee waxoon naa la léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jëkkër jaay yàq sëy ba ndax parewut pour denc kooku ba bépp sëy bu yàqoo ci wàllu jëkkër ja dafa nekk koo xam ne kum xam ba xamee mam jeex ci yow rek mu tàppaas la booba jëkkër ku bon la ku yées la kooku yonent bi mu ne yàlla rëbb na ko moom la yonent bi di wax ne laana allahu kulla zawaqin mitlaaq yàlla rëbb na bépp jëkkër boo xam ne ku mu xam ba kumpaam jeex ci yow rek bëggatul ci yow dara dana fexe ba tàppaas la sëy ba tas mu ne koo xam ne mitlaaq fasexa kon la boo ko seetee ñi ngi koy lim am ci ay soxna yum fase kenn xamut nu mu toll kooku mooy kii foxee téeréeb yàlla bi moo tax yàlla ne wala tattaxidu ayaati laahi husuwan maa ngi ca suratu baqara ca aaya 23 kon sëy bu yàqu bàyyi ko ci wàllu jëkkër yow jëkkër jooju yàq sa sëy bi tabaarakallaahu fase te fekk fase ma ñoragut tabaarakallaahu fase te fekk amul benn cause bu koy waral fase te dara waralu ko lu sax tamit ma jeex ci soxna si waaye amul lum la def luy waral fase amul lum la wax luy waral fase su boobaa yonent bi nee na yow xaw ma kan wala yàlla rëbb na la te ku yàlla rëbb boo ko mënoon doo bokk ak moom benn kër waxuma la benn néeg waxuma la benn réew waxuma la sax benn àdduna waxuma la benn asamaan kon loolu jar naa bàyyi xel rëbbam yàlla du dara lu dul yàlla sori la yërmandeem te yërmande yàlla ji kum sori toroxtaane dal na ci sa kaw kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya fekk jëkkër a ko yàq rek booba jëkkër maanaam bët bu mel nii la ko yàllay xool te mooy soril ko yërmandeem te ku si yàlla soril sa yërmande maanaam yàqu nga kon bàyyil xel keroog ba nga takkee sa guru gi dem ci sëriñ ne seetal ma ndax dëppoo nañ seetal ma ndax dañ ko nangu ku ne nga dem ñaanlu ji ñu wan gannaaw ñëpp may la seetal kóllëre googu ñu fasee leen wan ko ak yaakaar jooju ñu jëleen ko teg ko ci sa loxo soo ñëwee loo man ci denc na nga ko def waaye nag tabaarakallaahu su fekkee dafa yàqu te loolu mi ngi yàqoo ci say loxo ngir sa négligé sa ñàkk a toppatoo doo faj doo dëkkal doo dëkkoo doo woddu tabaarakallaahu doo suturaal ba say doxee fa yàqu xaw ma kan waaye yonent bi nee na yow moom yàlla rëbb na la waaye waxoon naa la ko léeg-léeg say yàqu fekk na jëkkër am na yéene denc la ko war yëpp mi ngi koy def ma ngay dëkkal ma ngay dëkkoo mi ngi woddu mi ngi faj mi ngi suturaal waaye soxna saa nangul ku ko denc ndax am na ci jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen a boot nag boo bëggee boot ko sax yi béjjën du sotti moom boo ne benn mu ne ñaar boo ne ñaar mu ne fukk mënta dëkk ak kenn ñetti baat ñeent mu saaga ñetti baat ñeent mu xas sa yaay di wax wax ju bon comme ba nga xam ne kii neexut a den nag neexut a nekk ak mu jàllar biku di laaj naan dama bëgg nga may ma sama baat te baat boobu muy laaj ñorogut kooka tamit yonent bi nee na xaw ma kan waaye googa jigéen maanaam cat ak aljaana du ko xeeñ kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya na nga yàqoo ca wàllu jabar ja te dara waralu ko dul topp bakkanam ak i caaxaan booba jigéen yonent bi nee na cat ak aljaana du ko xeeñ nii la hadis bi tëddee ayuma mraatin sa'alat zawjaha talaqan min gayri ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna hadis boobu
asxaabu sunan yëpp ñoo ko indi Buxaari yu Muslim Abu Daawuda Tirmisi yu Ibnu Maaja ñëpp indi nañ xadis boobu ngir wér gi mu wér kon sëy bu yàqooyee ci jëkkër wax naa la ko rëbbam yàlla rek mooy dal ci kaw jëkkër ja sëy bu yàqooyee ci digg ci jabar wax naa la ko yàlla da koy xeñ xetak aljaana sax du ko xeñ ku xetak aljaana xeñu nag doo dugg aljaana mukk te ku duggul aljaana safara nga jëm waaye léeg-léeg sëy yàqu boo ko seetee la ko yàq muy mbokk ya rawatina mbokk yoo xam ne dañoo sëyoon ba tas ñëw ne faax ca kër ga boo defee léegi seen rakk ja mooy sëy wala seen mag ja ñetti baat ñeent mu ne nañ ko jëli nangam ak nangam bu fa nekkee ay goro yoo xam ne ni xamuñu fulla di bàyyi ja bàyyi joo xam ne yaay jaa ko xilif su boobaa tamit sëy mën naa yàqoo foofa su boobaa sëy bu yàqoo ci mbokk wala mu yàqoo ci goro bu góor wala mu yàqoo ci goro bu jigéen ngir ak ñàkk fayda te bëri na ci sëy yoo xam ne tey boo ko seetee bàyyi yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee yaay yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee mbokk yaa ko yàq naw bëri na ci sëy yoo xam ne tamit yow góor gi sa yaay yàq sëy bi mbaa sa baay ndax mi ngi nii bañ la mayee soxna moom sa yaay taxaw di wujjeeg sa soxna bëgg na loo ko defal def ko wala bëgg na loo koy defal teg ko ci loxoom moom mu door koo teg ci loxol jabar ja seet lii a manqué lii a mat di ko tappaas di wax ju bon su boobaa googu ku mu ci ñeent ñii ala kulli haal rëbbam yàlla dana dal ci kawam ak sànjam ak bàkkaar bu mag moo tax yonent bi daan wax ne laa tafalul mar'atu talaaqa uxtiha li tastafriqa safhataha wala tankiha fa inna laha maa qudira laha hadis la bopp Buxaari yu indi na ko ci buntab qadar waaye ca safha 6601 Muslim indi na ko ca buntab zakat boo ñëwee da nga ko fekk tabarakallahu ci 1706 boo demee da nga ko ci fekk kon yooyu nañ ci bàyyi xel kon sëy boo ko seetee dana yàqoo ci ñii waaye mën naa yàqoo sax ci ab jàmbur koo xam ne du sa baay du baay du yaay du mbokk moom tamit du jëkkër du soxna waaye rek jàmbur la rek ngaa ñëw ca kër ga xam ay xarit yu bees rawatina yéen jigéen ñi may déglu nga ñëw taxaw ñi lay fréquenté nga leen di jox di ngay ataaya léeg-léeg nga yewi leen ñii xool ak lu kenn xamut ñëw fa naan yaa ñàkk fayda man bu doon man sa jëkkër ji da nga ko gën a réglé ndax moom gis naa otoom ba ci place sàngam gis naa koy muy wax ak góor sàngam liir naa ay message am ci nàngam mooy yàqkat yi rek yàqkat yooyu mën nañoo nekk góor mën nañoo nekk ay jigéen yàq ga mën naa jaaree ca jëkkër ja ñu yàqal ko jabaram ji mu doon denc yàq ga mën naa jaaree ca soxna sa ñu yàqal ko jëkkëram ji doon ko denc yàqkat nag ñaareel foo ko fekk da ngay dégg mu ne bu doon man te du doon moom mukk nag man de bu doon man sa jabar ji da nga ko gën a réglé sa jabar ji ay mbiram leerut sa jabar ji liir naa ay message am sa jabar ji li ngay fere ci moom dafa bëri nangam ak nangam wala mu taxaw naa la sa jëkkër ji su ma doon yow danaa ko jël teg ko ci àndam góor ñi boo leen bàyyee ñuy taxawaalu ji mën nañoo gis nangam ci mbedd mi fe romb naa otoom ci place sàngam dégg naa ko ma ngay wax ak nangam di la indil ay wax yu kenn xamut ba sa bopp bi yépp mujj maanaam jaxasoo sa jëkkër ñëw rek maanaam tàngee ci mbedd mi bëggoon lu ko seddal nga gën koo tuur tàngoor mu jaaree ca tabaarakallaahu may la sa baat sëy ba tas ca wala yow tamit soxna si ñëw nekk ci kër gi pare pour seddal la yow nga dajeeg ab yàqkat yow jëkkër ji mu jël sa bopp bi sol ci loo xam ne kenn xamu ko bu doon man nangam ak nangam ba wax la loo xam ne dëgg nga ca ñëw tàngoor bi nga jëlee woon ci biti nga ñëw tuur ko sa soxna si tabaarakallaahu mu sofee soxna sa jaaree fa ñaan la baat sëy ba tas yàqkat boobu nga xam ne du mbokk mën naa am dëkkandoor la rek mën naa am sax du dëkkandoor àndandoor la kooku tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne waxuma ko kooku mu ne bokkut ci man yonentu mu da koo génnee dafa ne laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha képp koo xam ne yàqal nga jigéen ci jëkkëram waaye déggee nañ ci tamit ku yàqal jëkkër ci jabaram doxee fa ba sëy ba yàqu te la ko yàq yépp buñ toppee tànk ya yow naa feq bi tabaarakallaahu yaa ko yàq moo xam góor nga moo xam jigéen nga yonentu bi nee na yow xaw nga kan waaye bokkoo ci man te billaahi bëri na sëy yoo xam ne
boo ko seetee ay say àndandoor yi ngay fréquenté rek ñoo ko yàq maa la ko wax. moo tax kon mbooleem porte bu nit di war a mën a jaar pour yàq sëy rek yonent bi tëj na ko ca jëkkër ne ko boo yàqee sa sëy bii ci sa digganteeg sa soxna si yow moom xaw ma kan waaye rëbbam yàlla dal na ci sa kaw. dànkaafu jabar ne boo yàqee sëy bii dox sa digganteeg sa borom kër xaw ma kan waaye yow kat ak aljana du la xeeñ. waaye jàllale bi ko tamit dànkaafu goro ya dànkaafu mbokk ya ci ñaari côté yépp ci jëkkër ja jabar ja xaw ma kan waaye yéen ñii bu ngeen doxee yéen goro yi moo xam yu góor lañ moo xam yu jigéen lañ yéen mbokk yi moo xam ci wàllu jëkkër ji moo xam wàllu jabar ja su ngeen fa nekkee di wax ak a jëf ba sëy yàqu ci diggante ñaar ñii bàkkaar bu rëy dal na ci seen kaw. waaye mu bàyyee ko fa tamit dànkaafu jàmbur ya ñi nga xam ne dañ lay fréquenté rek yow jabar ji wala ñu lay fréquenté yëpp yow jëkkër ji di la indil loo xam ne dara nekkut ca waaye loola dox ba sëy bi yàqu kooka moom yonent bi nee na moom li may njëkk wax mooy bokku ci man ku ko askanee ci man tamit man génn naa ci moom ba jeex tàkk te lay sa min naa fa bëri ci wax yi hadis dafa bëri ci hadis yonent bi de bëri na kuy askane ko ci xeetu yonent bi taxaw ne la yow moom lasta min nii bokkoo ci man te yooyu dafa bëri lay sa min naa ak a bëri ci hadis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon sëy yaa ngoog ak buntu yi mën a jaaree ci ay porte yi ma la wax ba yàqu ca jëkkër ja ca jabar ja ca mbokk ya ca goro ba wala ca goro ya ca àndaale ya ca dëkkandoor ya yëpp wax naa la ko waaye gis nga yàlla bàyyiwul ñoog loxoy neen gannaaw bi mu indee lu mën a yàq sëy te bàyyeekoo ci jëkkër wala mu bàyyeekoo ci jabar wala mu bàyyeekoo ci mbokk wala mu bàyyeekoo ci jàmbur problème bi bu juddoo ci ku mu ci ñeenti côté yi l'islam indil nañu solution yoo xam ne buñ fa jaaree rek mën nañoo trouver maanaam solution ci problème bi dal ci suñ kaw. mu ne su fekkee ak yàqu ci sëy dañoo topp tànk ya mu bàyyeekoo ca jabar ja jabar gi ci boppam moo parewut pour ñu denc ko bëri problème bëri wax du wannu kàddu nekk fa bëri ay tontu ñetti baat ñeent mu tàcc boo ko joxee du togg soo ko joxee mu wàññi dépense ya du togg lu baax boo ko wanee gannaaw mu sàcc la ak yeneen jigéen ñi seen problème ya kenn mënu koo dagal te jigéen gu ne ak problème am ak moromam dafa mel ne yëpp a niroo xukamaa wi dañuy wax ne ñett moom ñëpp a ko niroole foo mën a dem ci àdduna bi ñëpp a niroo yi ay jigéen problème bi ngay tawat sa kër gii boo demoon Amérique nga waxtaan ak boroom kër foofa moom tamit problème boobu rek lay tawat ci soxnaam ay jigéen ñëpp a ko niroole ñaareel bi ay gone ñëpp a ko niroole ñetteel bi ay juru kër ñëpp a ko niroole ku la gën a bëri wax rek a fi ne kon nag problème mu jigéen yooyu nga xam ne kenn mënu koo dagal ngir ak bëri yàlla nee na bu sëy demee ba xajam sëy dem ba lëndëm ñu topp tànk ya la ko lëndëmal ma nga bàyyee koo ca soxna sax kon su boobaa tëral naa ci seen kanam ñetti solution bu njëkk ba na ngeen ko waar ndem jëriñ na bu jëriñut da ngeen ko tong ga nag ca lal ba rek bu la wanee gannaaw rek nga wan ko gannaaw bu ñëwee rek tëdd nga wan ko gannaaw ne ko jikko ju bon ju mel nii ci yow fekk mi ngi ci yow du ma jaxasoog yow loolu nag la jigéen gën a bañ ci kaw suuf nga tong ko ci lal wala mu togg ba foo ne moo ca ne nga ne ko jëlal nga dem lekk man suur naa moom bu nekkee ko xam jom ñaar yi balaa yàgg rek nga gis solution mu ne boo defee nag tong nga jëriñut gannaaw bi nga waaree dóor ya nag waxuñu dóor yuy gaañ waaye da nga koy wan ne ko rek dóor mbaam lañ ko war a def waaye jikkoy mbaam yi nekk ci yow moo tax
dóoruma sa yaram wi mais jikko jooju di jikkoy mbaam ji nekk ci yow moom laay yar moo tax sax bañ laajee Ibnu Abbas yar booba nu mu war a toll mu ne na toll ni soccu rek nga dégg kon yar su ndaw lay doon waaye sa soxna si def lu defu nga waar jëriñut nga tongu jëriñut nga wuti xet wala nga wuti karwaas dóor ko ba yaram way dagg kooku tamit kenn toggut la ko ci sarihatul islaamiyya bi nga xam ne dafa silwiise lool. kon waxoon naa la première solution bi waar ga nag dëxalal ko ne ko alquran a wax ne walahunna mislu fi alayna bil maaruf njëkk li war ci man ma la koy laaj mooy njëkk li war ci yow mal war la koo jox ci suturaan la ci fonk la ci xormaal la ci sagal la nga waar ko ca loola bu jëriñee baax na bu jërëju nga ne ko xanaa déggoo la yonent bi wax ida salatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha duxulil jannata min ay abwaabil jannati shiti kooku la xadisu ibnu xibaan bi la waaye beneen xadis wax ne daxalat jannata rabbiha mu ne ko xanaa déggoo bëggoo bokk ci juróom ñi le yonent bi nee na jigéen gu mën a doon bu fexee ba ràmpili juróom ñi le rek dugg aljana xanaa bëggoo dem aljana yonentu nee na bépp jigéen bu nangoo julli juróomam xoor weeru kooram wattu boppam topp jëkkëram tàbbi aljanaay boromam yow nag yëg naa ne julli kenn mënu la ci xoor kenn mënu la ci wattu sa bopp waaye nag problème bi nga am daal mooy topp sa jëkkër nga mënut bu la na benn nga ne ko fukk xanaa bëggoo dugg aljana nga waar ko ca loola su jëriñee baax na bu jëriñu nga ne ko xanaa déggoo la yonent bi wax ci yéen ci jigéen ñi xanaa bëggoo bëggu ci jigéen ñooña ayuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna jigéen gu mën a doon bu dee fekk jëkkëram gërëm na ko rek mu tàbbi aljana xanaa bëggoo dem aljana xanaa mënoo fàggu sama ngërmande mu la war a mën tàbbal aljana tàngal nga sama xol nangam ak nangam su ko defee bu jëriñee baax na bu jëriñu nga ne ko yonentu nee na jigéen gu mën a doon bu ko jëkkëram wooyee ci lal mu bañ koo wuy si googa jigéen malaaka yi dañ koy fanaanoo rëbb ba bër di set ida daa rajulu imraatahu ila firashihi fa abat fa baata gadbaana alayha laanataha almalaikatu hatta tusbiha buxaari yoo muslim yëpp ñu indi hadis boobu te yaa ngi nii saa yu ma la sàkkoo nga wan ma gannaaw xanaa dangaa bëgg a bokk ci ñu malaaka yi di rëbbu bàyyil sa jikko yu bon yi nga nekkee su ko defee nag sayyidatuna Aïcha xanaa déggoo waxam ja mën wax moromam jigéen nañu yéen sama moromi jigéen ñi wallahi xaq yi nga xam ne moom ngeen amel seen jëkkër yi bu seen jëkkër yi baxee koon ca mbedd ma poussière ngeen commencé ca cet kawar ya di ko mar ba ca cet ñaari cet tënk ya taxul ngeen jox ko xaqam kon yow xanaa bëggoo bokk ci jigéen ñi Aïcha di wax ak di ay moromi jigéenam xanaa bëggoo bokk ci jigéen ñi yonent bi wax na nisaa'ukum min ahlil jannati alwadud wallahi jigéen ñi nga xam ne ñooy waa aljana mooy ña gënoon a sopp seen jëkkër ya su ko defee kon xanaa bëggoo bokk ca ñooña nga xamal ko yi yëpp waar ko ca bu yàggee mën naa jariñ yi yëpp nag boo ko defee jigéen koo xam ne tabaarakallaahu dafa boole tëx boole kook silmaxa maanaam mënta gis dëgg mënta nangootum mënta dégg dëgg nga door koo nag tongu ga nag ca lal ba wahjuruhunna fil madaaji'i la alquran wax bu ma la njëkkoon a wax yëpp mooy fa'izuhunna bu jëriñee baax na bu jëriñul nag wahjuruhunna fil madaaji'i mooy ne da nga ko jox ayam nga su fekkee ñaari soxna nga am mbaa ñett yaa xam bu boolee aya rek na nga fa tëdd waaye nag wan ko gannaaw rek tafu ca miir ba na ko man daal jikko ju bon ji fekk mi ngi ci yow duma la jox sama bopp mukk doom ju ca juddoo ñu koy lor bu ko defee kenn du ko mën a teqaleeg coono ci jafe-jafe kon nag loolu jar naa daw de mos naa dal génn góor ndeysaanam yàlla may ko doom ju góor ak soxnaam doom ja rek juddu rek tekki yàlla may ko mu hubbeeku lool ci wërsëg yàlla may ko xabool ñépp jublu ko fu ñu tollu dëkk bi diw ba benn bis mu dawal fas rek wàcc tool bi ñib si fas way daw ba dugg sa biir dëkk ba benn renu alom bu mag fas wa fakkastalu fa daanu damm
xale ba daanu dee foofa te moom la dëkk bi yépp ñeewoon moo tax moom ñépp bëggoon a mel ni moom bàyyi jane yàlla du juum de kii de yaayam doonaa ko sàkku pour bëgg a ànd ak moom muy bañ ma topp ca di ko forcer ci guddi gi mu génn daw ma topp ko ci lëndëm gi ba mu daanu fii ci renat alom bi moo ko fa kastaloon mu daanu ma forcer ko ci ànd ci ak moom ci la xale bii tey daanu ci fas wi ci ranu alom bi ci la juddoo woon moo tax daal yàlla kenn du moom kon nga tong ko bañ a ànd ak moom ca lal ba léeg-léeg sax mën naa togg ndeysaanam te yaa joxe dépense ba mu ñëw nga ne ko suur naa jéggale naa wala mu teg bool ba pare nga seet ñeneen ñu ko aajoo sarax leen ko yii moom bu dekkee jigéen gu am jom bu yàggee rek mën naa soppeeku jigéen moom ñaar la gën a bañ nga tere ko sa bopp waaye tere sa bopp tamit ci ñam yu mu togg loolu moom lu la naqari boo ko jaaree ca ñaar yooyu rek bu dee jigéen gu am jom bu yàggee rek mu faju kenn mënu ca dara bu jëriñee foofa baax na bu jëriñut nag troisième étape ba mooy wadribuhunna na ngeen leen dóor ya nag duhul dóori maanaam intiqaam wa ta'zib lislaam bëggut ko dóori mbugal ko dóori toroxal ko waaye innama huwa darbu tahzib dóori yar ko rekk la yar ga mooy jikko yu bon yi nekk ci yow di jikkoy mala muy jikkoy mbaam yi nekk ci yow te mbaam dañ koy wutale xet di ko dóoruma sa yaram wu tedd wi dóoruma sa yaram wu sell wi ak xormaat bi la yàlla jox yow jigéen ak fi mu la teg waaye wallahi baa ngi dóor jikkoy mbaam ji nekk ci yow laa bëgg mu teqalikoog yow Ibnu Abbas bi yonent bi ne nag dóor ya bëgguñu mu nekk xayru mu barix benn saxaabi yu laaj Ibnu Abbas ne ko kon nag xayru mu barix mooy lan mooy dóor yoo xam ne du nàccal cër du ko defal ay taraak waaye tamit nga teet xar-xaram ba mu ne ko kon nag dóor ya daal du dara lu dul nga lu mel ni yar bu mel ni soccu rek wala bant bale nga dóoree ko kon nga xam ne dóor ya du dóori mbugal waaye dóor ya nag dóor yi yar ko pour jikko ju bon ju nekk ci moom man koo bàyyi kon wax naa la ko sëy bu yàqoo te fekk buñ toppee tànk ya ma nga yàqoo ci soxna sax étape yi la lislaam wax nga jaar ak moom na nga saafara jàngoro jooju ci waar ko bu jëriñee baax na bu jëriñut nga tong ko ci lal bi bu jëriñee baax na bu jëriñut nag nga dóor koo dóor yu mel ni ma mujj la koo wax ñett yi nag boo ca yeggee wax dëgg yàlla te jëriñut xalaa ku leexal nag boo xeboo teqalikoog moom ndax dóor moom bu fekkee mooy dernière étape ba te ñu nga dóor loo lu mel ni bant bale ak ab soccu soo mooy tuut bu la defaatee lu la naqari xet ngay wuti te su boobaa yoon dana xam ci yow yoon te su boobaa nag bala ngeen a xegg foofa wa in yatafarraqa yuxnillaahu kullan min saatihi rek moo fay sës te nag ab sëy bu fa dara la su dul dóorante wallaahi kenn ku nekk mën nañ koo delloo waajuram ñu ci bàyyi xel léegi nag su fekkee sëy moo yàqu diggante jëkkër ak jabar daal neexoowuñ mbir ma métti na lool waaye ba ñu seetee daal neexut ba neexut waaye daal jëkkër ja mooy tooj rek jëkkër jaa sàggan jëkkër la joo xam ne sàmba alar la mi ngi nekk di maye ci mbedd mi ñu koy tagg rek te bëri na foo koy taggee bu la jabarab jege woon xaañ la ndax amuñu ko benn njariñ boo xamee ordonnance du ko jënd bu feebaree du ko faj tabaarakallaahu bu raflee du ko wodd bu xiifee du ko lexal ma ngay dem sax bay fanaan ca biti tabaarakallaahu dëkk ak coono yu méttee métti yoo xam ne kenn mënu koo wax foofa nag su ngeen fa naree hegg ñu topp tànk ya fekk lépp jëkkër ji la jëkkër ji def na ko taaj nag ci ànd da koy taaj ci ànd nag mooy ña ko mayoon soxna si ñoo koy xamal ne ko biñ lay may soxna si pour nga yor ko la pour nga teral ko la pour nga suturaal ko la pour nga toppatoo ko la comme nag toppatootoo yoratoo lexaloo woddoo fajoo su fekkee yaa ngi xame yéene yor jikko yu bon yi nekk ci yow na nga gaaw teqalikoog moom te fexee jikko ju baax
ci sa digganteeg sa soxna ndem fas nga yéene denc. suñ ko waxee loolu jëriñut mu gën a féttërlu nekk ci ay caaxaanam noona te soxna si mënta muñati coono yële la fa sës nag mooy rek ñu tas sëy ba moom la alquran ne wa in imraatun xaafat min baaliha nusuusan aw iraadan fala junaaha alayhima an yusliha am nañu jàng an yusliha baynahuma sulhan fekk nag wa sulhu xayrun comme daal nañ xéwénal seen diggante ak xéwénoo nag loo mën a dégg wax ba juboo moo gën wax ba teqali ko luñ mën nañ ko def foo dégg nag wax ba teqali ko wax ba juboo am na ci koo xam ne dafa amee wooloon xàq mu bàyyi xàqam fokk mu am ko gën a yolomal waaye lii sa xàq lépp boo ko bëggee jël yow jëkkër ji jabar ji bëgg a jël lii xàqam lépp mënu leen a juboo waaye juboo foo ko fekk am na ko gën ku yolomal la Muawiya daan wax su ma doon xëccoog nit ñi kawar li muy neex a dog du dagg ñu ne ko lu tax mu ne bu ñu yolomalee ma xëcc bu ñu xëccee ma yolomal te foo dégg nangam dog na rek ñaare ko xëccoo kon tamit jëkkër ji foog mu yore jikkoy Muawiya su boobaa rek fu mbir mi naree dang nar a teeng rek nar a dëgër rek mu yolomal waaye nag bu mu fa nekk naan man maay boroom kër gi nangam ak nangam dama sama kàddu dañ ma koy jox ba mot sëkk li ma bëgg moo fi am di fuñuñi di jaay maanaam fulla waaye dama ne xam fulla ba sa kër tax ñàkk fulla ba sa kër taxawa ko gën jar na bàyyi xel léegi-léeg tamit soxna sax mën naa xam àqam tabaarakallaahu mu ne lii sama àq la mais man far naa la ko delloo ngir bëgg sëy bi rek des fi waaw moo la gën moo dal sayyidatuna Sawdatu bintu Samaa soxna soxnaa yonantu bi te comme soxna la dafa war a am aye waaye mu yëg ne daal dëgg-dëgg dafa màgge manta rafalate ak aye yonantu bi xeebut diineem yonantu bi xeebut jikkoom yonantu bi xeebut jëflanteem waaye daal ak màgge nekk na ca moom mu xëy benn bis rek ne damaa waroon a aye maa ko moom comme ni ko yeneen soxna yonantu bi yëpp moomee sa bis ni ki tey sama aya gi may naa ko sama wujj wi di sayyidatuna Aïcha yow yonantu bi bis boo waree aya ci man sama fan yooya Aïchatu moo ko moom boole koog aya yam amoon moo tax Aïchatu ñaari aya la amoon aya boppam gi ko yàlla jox ak aya gi nga xam ne wujjam di Samhatu moo ko may bu ko mayoon yonantu bi may ga day roogaat ci soxna yépp waaye tànn gi mu ko tànn may ko wujjam moo tax wujj wa am bénéfice wu am ñaari aya boppam gi ko yàlla jox ak aya gi ko jëkkëram maanaam gi ko wujjam wi may waaye bu ñu woon yow yonantu bi sama aya gi may naa la ko su boobaa kon bu amoon juróom-ñeenti soxna kon aya ga juróom-ñetti soxna yëpp la koy séddale bu amee fii benn fan am fële benn su fekkee dañoo d'accord ñaari fan bu amee fii ñaar am fee ñaar ba juróom-ñetti soxna ya mat waaye bu ko xasee may wujji wa nag moom wujji waa ko moom su boobaa bu amee fii ñaar muy fani wujji wa dafay yeneen ñaar yoo xam ne mooy yi ko yàlla jox moom sayyidatuna Aïcha naka noonu tamit soxna am na droit jël ak ayam jaay ko wujjëm mais yow kat ni jaay ci fii nga waroon na tey aye si maanaam jaay naa tey sama aye gi sama wujj wi waaye njaay ga nag balaa man ba lañ ko mën a valider tey fekk jëkkër ja ànd ca bu jëkkër ji ne ko d'accord naa kon baax na mën naa kon ayam ji yow jënd nga ko ci moom kon moom laa koy jox kon baax na waaye bu ko jaayee mu ne ko nag déedéet nag jaay nga ko mais man d'accorduma ndax man tey ma aye ci sama soxna si nga xam ne moom laa war a jox aye gi moo ma gënal su boobaa tamit njaay ma day yàqu ndax mën na ko koo jaay mu ne ko déedéet man d'accorduma aye ci yow mi bëgg a jaay moo ma gënal d'accorduma ci kon su boobaa du ànd du mën a demati kon loolu lépp mën naa nekk boo demee ci xalil dana la jàngal jaay sa aye yow wujji wi sa wujji jaay sa aye sa jëkkër may sa aye sa jëkkër may sa aye sa wujji yëpp boo demee téere boobu dana la ko jàngal waaye gis nga daal Sawdatu mi le aye àq la woon ci moom moo ko moom waaye dafa koo yëkkati may ko sayyidatuna Aïcha ne ko diirat li ma fi desati xaw ma maa lay njëkk a jiitu xaw ma yaa may mujj a jiitu yow yonent bi waaye daal saa yoo war a aye ci man rek man jéggale naa may naa ko sayyidatuna Aïcha man doy na ma tedd nga yawmal qiyaam ñi pang ma bokk ci say soxna rek te daal suñ continuer lii sama màgget mënu maa rafetal aye mën naa dañ ci sa buum kon sama àq la woon waaye bis ki tey may naa ko sama wujj wi ndaw soxna su baax
soxna moom dëgg mën na laa may yëreem mën naa may yëreem wu jëm soxna mën naa jël takkaayam may ko wu jëm mën naa jël xaalisam may ko wu jëm mën naa dem marché mu ànd ak moom mën naa dem xew mu may ànd ak moom waaye may ko aye foofa la tabaarakallaahu baax ci soxna yem kon xam nga ne kooku wuteeg naag soxna si sële tabaarakallaahu doon sàkk dimbu benn garab la yàlla natt ko mu daanu tànk ya damm loxo ya damm ñi xenu yóbbu ca kër ga mu ne yóbbu leen ma sama néeg nijaay tay maa xaye xam nga ne kooka ku xëccoog moom xaye tabaarakallaahu mu faat sa bakkan bi te loolu moo ko wax rek waaye waxal na ko soxla yu bëri yoo xam ne kenn xamut ni mu toll waaye sawdatu mi jël ayam may ko wujjam ngir bëgg a def ca buum ak sëy ga kon yow soxna si léeg-léeg da nga gis loo xam ne sa xàq la yaa ko moom waaye boo ko toppee laaj ko rek mën naa dem ba ñàkk la ca nga ne man la doon sama àq sax far naa ko joxe ngir bëgg rek sëy des ndax léeg-léeg nit dana sëy fekk sëy ba sax bëggatu ca dara waaye waat naa ne lu tax lu ko defar da tax a des ci sëy ba doomam yi rek la xamul nu mu leen di def nu mu leen di wan gannaaw lu tax dafa bañ tabaarakallaahu toroxal ay soppeem du ko tax dafa bañ ay noonam tamit di ko ndokk waaye dana des ci sëy ba sax mun naa xam bu xenoo bagaasam yii ànd ak ay doomam kër gum demati xatal ko bàyyi ma nga yor ay soxna xam ne ay doom tabaarakallaahu te moom ba mu fay bàyyi ko dafa bokkaate woon néeg te fu mu nii lim yore ci njaboot man ta bokkaate ci néeg te foofu fu mu war a delluwaat beneen problème la mu jël loola lépp ko suul ko ngir des ci néeg maanaam jëkkëram ak lu mu ko mën a jural jaral na ko kon jël sa àq nga joxe ko doon te yaa ko moom loolu dana tax tamit say def fa ndax bakkan dafa bëgg a xàq moo tax alquran moom lay wax ne wa in imraatun xaafat min baaliha nusuusan aw iradan fala junaaha alayhima an yusliha baynahuma sulhan wa sulhu xayrun lu ko waral wa uxdirat al anfusu suxa wa in tuxsinu wa tattaqu fa inna allaha kaana bima taamaluuna xabira nisaa yi nga koy fekk aaya 128 lii dal ko dal na sayyidatuna Safiyatu yonentu mos na koo mer gu tar muy lii dox rek ci diggante jëkkër ak soxna mere na ko waaye ba mu ko meree bëgg naa jubooxaat ak yonentu bi mu dëgg dànkam dem ba ci sayyidatuna Aïcha ne ko damaa bëgg nga dox sama digganteeg yonentu bi jubale ñu boo ñu jubalee rek sama aye gii di ñëw may naa la ko fi yonentu war a aye ci man naa la ko man nag may gu dëkk de waaye gii laa la may gii ñëw rek buñ jubóoxee rek aye gii ma war a njëkk aye rek jox naa la ko mu dem dox ci seen diggante ba ñoom ñaar ñëpp jubóoxaat aya sayyidatuna Safiyatu tabarakallahu war a aye yonentu bi sayyidatuna Aïcha ñëw rek toog ci digg kanam yonentu bi toog dend ak moom yonentu bi ku ragal yàlla la bëggut a jël aye jàmbur di ko jox ku ko moomut mu wax soxna si ne ko ilayki anni sori ma fa innahu laysa bi yawmiki maanaam bis bi duut sa aye sayyidatuna Aïcha sori ma sayyidatuna Aïcha ne ko nag dalika fadlullahi yutihi man yasha waaye loolu gënalal yàlla la daa dina ba mu ko waxee loolu jàng aaya ja firil ko ne ko bi nga joteeg sayyidatuna Safiyatu dafa maa wax ne ma naa dox seen diggante jubale leen ma ñëw ñaan la ba nga la jàppoon nga bàyyi ko moom mais ma dem ñaan ko lam jàppoon mu bàyyi ko ba mu ñëw tuubal la nga jéggal ko waaye nag dafa maa waxoon ne su ma defee loola mu may ma ayam gii di ñëw te ayam googu mooy bisu tay bi moom la ma ko jox yonente ne ko kon nag baax na loolu seen diggante la kon nangu naa ko kon gis nga ko jigéen ñi démb ya maanaam bëgg a des ci seen néegu sëy dana leen jaral àq ji nga xam ne ñoo ko moom sax ñi far ko gedd ñi far ko maye ñi far ko joxe ngir rek des ci buum ak sëy xam nga loolu jafe na ci suñu jamono ji lool jigéen bu mu ko jaral bëreetul de loolu kenn xamul ni mu toll kon jafe-jafe bu amee fekk buñ toppee tànk ya jëkkër a ko waral wax naa la ko jafe-jafe bu amee ñu topp tànk ya fekk soxnaa ko waral wax naa la ko bunt ba muy jaar ba loolu yëpp ñu mën koo saafarahu ci sutura waaye tey nag dama lay wax jafe-jafe bu amee fekk ñoom ñaar ñëpp daal ñoom ñoo ko waral ndax daal ñoom ñaar ñëppay tooñante ndax dama la waxoon bu jëkkër di tooñ wax naa la bu jabar di tooñ su fekkee na ñoom ñaar ay tooñante nag ba tey alquran ubbi na bunt boo xam ne buñ ca jaaree rek ba tey sëy ba des fa ngir bëgg sëy des bu fekkee ne ñoom ñaar ay tooñante léeg-léeg jëkkër ji tooñ ko ci ñàkk koo jox ayem ñàkk koo jox dépense
ñàkk koo woddu ñàkk koo jëndal ay ordonnance am ñàkk koo fajal ay soxlaam waaye léeg-léeg tamit soxna sa tooñ ko ci jàll ko baat bu ko teree du bàyyi bu ko digalee du def léeg-léeg mu génn kër ga du ko tàggu léeg-léeg nekk ca la ko neex yooyu yëpp kon yaa ngi may tooñ maa ngi lay tooñ rek su boobaa sharia dafa wax ne nañu tànn ñaar ci famille góor gi ñu am xel tànn ñaar ci famille jigéen gi ñaar ñu am xel ñoom ñaar ñi bokk càmbar jafe-jafe gi nekk ci ñaari way dencante yi su boobaa nag bañ ko càmbaree fekk nañ ne ñoom ñaar ñëppay bokk di tooñante nañ leen bokk ñoom ñaar jàjji leen nañ leen bokk ñoom ñaar waar leen nañ leen bokk ñoom ñaar tamit defaree leen su fekkee gis nañ ne defaree kat mën naa ne waaye bu fekkee dañoo xool gis ne ñaar ñii kenn ku ci nekk ñaari jikko yi sa jikko la te ñaar ñii mënuñ leen a dagale te ko gis nañ ne bu ñu àndee rek danañ xeex te bu ñu xeexee mën nañoo gaañante bakkan sax mën na caa des kenn ku ci nekk yenn nga sa morom sax ba yegg foo xam ne mën ngaa togg ñam jël poson def ko ca mu lekk ko dee wala yow jëkkër gi jënd soow def ca poson jox ko mu naan dee ndax daal maanaam mënatoo ci moom dara te xam nga maa manoon mënatuma ku koy xeeb sa jabar la ko waxut mbaa sa jëkkër wax la ko waaye billaahi yooya kàddu bu baxee ko ci kenn ci ñaar ñii dootoo da nga xam ne baat boobu xeebu hut de kon nag jafe-jafe bu amee nii kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar sës nga te xam nga nit ku sës boo fa nekkee naan ko muñal yow moomu da nga koo rey mais muñ loo too ko te am na koo xam ne ku koy muñ loo yaa ko rey su boobaa nag yàlla nee na jël naa buum ak sëy ba nangu ko ci jëkkër teg ko ci ñaari délégation yooya luñ dogal ma dogu ca buñ dogalee continuer sëy ba ma ànd ca ndem gis nañ ne continuer ga mën naa ne su ko defee ñu fexe kenn ku ne li nga xamoon ci jikko ju bon nga jéem koo dindi nanga doon loree sa morom nga jéem koo bàyyi su fekkee gis nañ ne ñii seen ak ànd daal jëru sonn buñ xeboo xemale ko fii su boobaa tamit yàlla nee na ma ànd ca buñ fa emalee sëy ba foofa ma ànd ca moo tax léeg-léeg sëy dana dem ba yegg foo xam ne yàlla day nangu loxol fase ma ci jëkkër teg ko ci loxol ñaari goro ya ñaari goro ya ca wàllu jëkkër ja ak goro ya ca wàllu jabar ja ñoom ñooñu ñu toog nag waxtaanee diggante ñaar ñii lan la ndax su fekkoon ne tey tooñ la gu bàyyee ko ci jabar la ñuy wax rek mu jeex wax naa la ko su fekkee tooñ la gu bàyyee ko ci jëkkër la ñuy wax rek mu yem fa su fekkee ne tooñante gi ñoom ñaar rek la ku ca wax ñoom ñaar nga ne kii am dëgg jafe-jafe am na nga gis nañ ñi daal dëgg lii jàmm mooy bu ñu xeboo xemale fi sëy ba yàlla nee na ma ànd ca su boobaa ñooñu buñ taxawee dogal ne fase mi nañ daggal seen diggante yàlla ànd ca moom la alquran wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa bu'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma suratu nisaa ngoy fekk ca aaya 35 lii boo demee fekk ko ca kon shiqaaqa ngoog bu doxee ci seen diggante ñoom ñaar waaye gis nga yàlla ni muy waxee moo lay daane in yurida islaahan la wax su fekkee namm nañoo defar ñaareel bu yàqu amee lu yàqu ga garaaw bu ma tànnee délégation ci wàllu jëkkër tànn délégation ci wàllu jabar ñoom ñaari délégation yii bu ñu xamee yéenee defar rek defaroo dana fa am moo tax Omar ibn Xattaab kenn gënu ko dégg alquran ñaari soxna ak jëkkër amoon nañ jafe-jafe seen diggante am yàlla dogal Omar tànn fii ñaar tànn fële ñaar leen dem leen ngeen di ma defare seen diggante ñoom ñaar bañ demee far daal yàq diggante ba ndax la am na yoo xam ne boo ko waxee yàq diggante ba waaye bu fexe mee neex sax ñun lu ñu xam jël ñun maanaam ngéejootuñ leen na nangam ak nangam ñëw di sulli loo xam ne lu yàgg la woon du ko defee yooyu tamit am na ci yoo xam ne ku ko wax yaa yàq sëy ba moo tax ñoom ñaar bañ demee wax yàlla dogal defaroo amut sëy ba joxee fa tas Omar dafa leen a woolu ñoom ñaar ñëpp mu caw leen ñaari délégation yi kenn ku ne mu caw la mu ne yéen ñi seen yéene rafetul te ku sa yéene rafetul mënoo defar dara ndax yàlla neen in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma kon nag da ngeen a xamutoon yéene defar moo tax tawfiq muy dëppale gi amut moo tax ñoom ñaari délégation yi Omar caw leen te jamono ji bëri na koy wax tànn ko ne sa yëpp diw ba dee xaw naa am rëq-rëq demal yàgg diw ngeen dem waxtaan ca defare ko ñu dem far yàq ko nañuy waxee ñoo yàq sëy ba am na façon wax yoo xam ne ku ko wax yaa yàq sëy bi waaye ku bëgg a defar da ngay wax ne li passé laajuma ci dara ñettali xuloo la damaa bëggoon lu passé woon di lu ñaaw bàyyee ko ci yow jëkkër ji na nga ko gas suul ko tey moo xam lu ñaaw lu bàyyee ko ci soxna sii
na ngeen ko gas suul ko tey li passé daal nañ ko def muy paas boo xam ne laf nañ ko passé na dëpp nañ ko ba pare ay waxam waxatuñ ko waxi démb waxuma ca waxi bërki démb waxuma ca waxi daaw jéeg waxuma ca waaye damaa bëgg ñu waxi tay ji mooy ne na ngeen àndoo yéen ñaar ngeen defaroo yow soxna si ñëwal nga tuubal sa borom kër donte mooy doon tooñ yow jëkkër ji jëw tamit nangul ak tuub ci sa borom kër donte tooñut la woon nga yëkkati boo xamee ñaari junne mbaa ñeenti junne jox ko ne ko jox ko sa borom kër gi am na ki ñoo xam ne seen mer ma ñàkk xaalis rek la yow war naa ko ci yàlla mën naa xam fere yaa métti rek waaye tey boo yëkkati woon som bu am doole jox ko ne ko jox ko jëkkër ji tabaarakallaahu boo tuñ ñu defaroo moom tamit buñ ko joxee rek moom nekk nit ku yaatu ne ko soxna si waay jëlal ñaari junne yi nga dem toggal ma ganaar ñoom ñaar ñi bokk reer mën naa am jafe-jafe yooyu yëpp dana mujj maanaam saafarafu waaye defar kat dafa am waaye dafa bëri ñoo xam ne yàqkat lañ soo leen yóbboo ci sëy bu sëy ba yàqoo ñoo ko yàq ndax la ñuy wax lañ koy yàqee am na ci wax yoo xam ne kenn du ko wax waaye waxi daaw jéeg ak waxi daawaatu jéeg yëpp nga bëgg ko faa sulli kii taxaw wax ne nijaay ba nga ma defee nii yaa ma defoon nangam maa la defoon nangam yaa ma defoon nangam dara du fa defaroo lépp yàq lay jur waaye ku bëgg a defar daal li xasoon passé yëpp bu ca laajati dara suulal lépp bu ko defee ngeen ne ko tey waxi tayama tax a jug waaye waxi démb moom taxul mu fee ñëw su ko defee nag soo taxawee foofa rek insha allahu la nga ca bëggoon yàlla mën na koo def moo tax Omar ibnu Xataab bi ñu tànnee ñaari délégation yi ñu dem yàlla dogal dëppoowuñu ñu yoonal ak fase ci seen diggante ba ñëwee Seydunaa Omar dafa leen a caw ne yéen ñi yéen a yàq sëy bi kon nag sëya ngoog ngir xir gi yàlla xir ngir bëgg sëy des fi sëya ngoog ngir yàlla gis ne buuma kóllëre gi ñu leen yeewee bëggul lu ko yàq wax naa la ko bu yàqoohee tabaarakallaahu te lay yàq sëy waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jëkkër waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jabar waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ca goro ya waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ca mbokk ya waxoon naa la ko mën naa bàyyee ko ci jàmbur boo xam ne du ca dara day taxaw ne bu doon mënta du doon moom mukk ba jaaree fa yàqu kenn ku ci nekk na ko yonent bi tegee ci àndam ak yàlla ci alquran wax naa la ko waxoon naa la bu jafe-jafe amee ñi càmbar ko mu bàyyee ko ca jëkkër ja nañ ko teg ci àndam waaye bu fekkee ci jabar jala nañ ko teg ci àndam su fekkee ñoom ñaar ñëpp la nañ leen boole teg leen ci seen àndam nuñ leen war a defaroo lépp wax naa la ko te dara taxut lu dul yàlla bëgg say des fi rek buum ak kóllëre ga ak buum ak yaakaar ga ak buum ak cofeel ga te yàlla xeewee leen ko te bëggu dara lu ko dagg kon nag xam naa boo ma toppee suba rek ci waxtu wi ci kartanal yàlla ma dugg ak yow nag ci yedda yi ndax moom ci aaya yi ci la bokkoon gannaaw fase am na ba pare nag ma wax la yedda yaag wuuteeg am na koo xam ne ci jigéen ñi wala ñoo xam ne dañuy yeddawu ci deret am ñu yeddawu ci weer am ñu yeddawu tabaarakallaahu ci sippi li nga xam ne moom lañu ëmb yooyu yëpp boo ma ci toppee suba ma wax la ñaari façon yedda yi yedda yi ñuy tuddee téeñ ji sa jëkkër a dee ak yedd gi nga xam ne dañ laa fase benn bu ci nekk ba nga mën koo dégg comme fase xam na te ci aaya ji ci loolu la doon wax kon nag suba ci waxtu wi la doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu